Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Voilà, donc merci beaucoup. Ñu ngi am mbégte tey recevoir fii monsieur le maire ci parrainage du match Sonacos contre AGEL muy loo xam ni sedd na suñu xol lool ñu am ci mbégte bu mag. Monsieur le maire dañu yàgg nañ politique boolewuñu football boolewuñu dama naan ci Diourbel gu njëkk gi la woon mais tout le temps on a gardé de très bonnes relations sama xarit la. ba nga xam ne tey bu ñëwee teew fii mbégte bu rëy la ci man sag la aussi ci ñun ñu koy encourager parce que gis nañ effort yi muy def xam nañ ni Diourbel c'est très difficile mais malgré ça il fait tout pour que ñëpp gis seen bopp ci li muy def donc vraiment monsieur le maire suñu xel sedd na kontaan nañ bu baax ci sa teewaay sag la ci ñun te gëm naa ni aussi bu lii passé dina ñëw toog waxtaan gën a yaatal comme ça nga xam dëgg-dëgg li nga xam ne ci la ñu nag parce que équipe bi moom dañ xam ni suñu équipe la sa équipe la donc kontaan nañ bu baax ñu ngi lay gërëm di la sant merci encore une fois jërëjëf. Voilà donc ñu ngi remercier ci délégation monsieur le maire Djiboula ak président Cheikh Diak ak délégation bi xam ne Aliou CRD moo ci bokk fekk ci vraiment président frère mon ami Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.